Assalamu alaikum internet yo sen media tv yi ñogi len di jajeufeul te di len wax gen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi nawone fawone bu len kay fatte tamit gaay de len koy aimé bu baakha baakha baax tournoi ifowa u17 bi dor nañu ko tay sénégal matcham bu ñëk match bi nga xamanteni ci mom la ubbé lion soy ndam lañ ci am 2-1 lañu daan ñi nga xamanteni ci ñoy liberia tay nak gaay yi danaka bi match bi yegg ci 7e minute bi fekk na ndaw pap ibrahima fay def ligay bi ba paré parce que gaay ci 7e minute bi sénégal mëna na 2 sénégal amna 2 mais nak gaay sénégal bi du dortmund mom bu amé 2 wala dinoko té ba am ci ndam 2 yoy nak gaay 9e 5e minute bi dabo mom mo ubi score bi gannaaw gi aladi sow 2 minutes après ci 7e minute bi mu daadi duggal le 2e bi bu ñu yeggé ba ci 92e minute bi ci le wil duggal pour ñi xamanteni ci ñoy liberia wala daadi réduire escort bi daadi sauver honneur bi mais téwul gaay sénégal gaindem yi ñoo mujjé am dam ci lu tollu ci 2-1 suñu portier bi nga xamanteni ci nak moy Vincent Gomis mom lan tab mu daadi nek homme di match gannaaw bi match bi jeexé mi ngi non gayne am nañu ndam mu nek suñu tambali ci tournoi ifoa a bi mu ñel u17 yi ñong leen ci féliciter di leen ñaanal match yi nga xamanteni ci mo ci top niñ ko défé tay ñu défé ko nonu japp door wala japp door tournoi ifoa a bi nak gay ñu leen di fatali Sénégal mo koy dalal ci stade la dior bu ties fofu lañu koy jonganté match yi nga xamanteni ci tay doon nañ ko amal ci Ligue des Champions japp len ñi nga xamanteni ci ñoy Milanais yi mu nek Italien yi nga xam ñoy Milan AC dañu dalal Club Brugge dan ko lu tollok 3-1 biu Milan yi plusis mo duggal Rennes def doublé Rennes ben biu mi Okafor moko pass benen bi Chuweze moko tan wala bamu leer ci gaay mu jox ko mu daal di duggal bi bi nga xamanteni ci nak Club Brugge am nañ ko sabé moko duggal téwul gaay Milan dalena dan lu tollu ci 3-1 tay amone nañu duel de lion mu nek digënté crépin jatta ak lamine camara bi nga xamanteni ci ñom tay dañ doon dalal ki di cherif ndiaye mu nekkon nak gaay ci digënté monaco ak étoile rouge mais gaay comme ni ngeen ko xamé ñi nga xamanteni ci ñoy monaco ño am dam ci lu tollu 5-1 ñom nak monaco tay lamine camara titulaire la won lamine camara tamit tay dafa tina match bu leer comme nim ko defo won ci match yi nga xamanteni ci mo jall dafa jouer ba ci 77e minute bi ci la genné mom lamine camara gannaaw gi ki nga xamanteni ci moy crépin jaata momi ci 72e minute bi lay duggu daldi participer ci ndam li nga xamanteni ci clubam de monaco amnako monaco nak 5-1 le door étoile rouge bob sen attaquant sénégalais bi nga xamanteni ci moy cherif ndiaye mom mo sauver honneur bi parce que benn but bi nga xamanteni ci étoile rouge amnako mom cherif ndiaye mo provoquer penalty bi dan ko yekal profondeur ci surface mu daw daj crochet gaay crochet bo xamanteni ci bu rafet la crochet bo xamanteni ci bu sedwet la mom la cherif ndiaye daldi door gannaaw gi nak ci lan ko tibbe biñ ko tibbe nak ki xamanteni ci moy kerer sax moko jël wala gannaaw gi adiw ci le tirer penalty mom cherif ndiaye mu tek penalty bi daj koy transformer mu nek 1-0 partout mais gaay gannaaw gi Monaco dañu ëppon doléan wala Minamino bi ubbi score bi da fay mujjé sax mom ci doublé Minamino bobu Singo mokay parti 20e minute bi Embolo dougal na Jay Wilfried Singo Kerrer mokay parti 54e minute bi door bi nga xamanteni ci mom la door ngandam door la door bi gaay bu dalon ci bar transversal bi bar bi mënon na wad gaay Singo tay bit bu reey la dougal té nak non la solé kan yi door lak bal bi ci licarne bi mu nek gaay bit bu reey bo xamanteni ci tay mom Wilfried Singo dugal nako gannaaw gi Minamino day dugalat Embolo mokay pass ak Luis tamit Minamino daf kay pass mu daadi dugal mu nek gaay 5-1 pour Monaco bu crépin jaata ak Lamine Camara sen jakarlok étoile rouge bu Cherif Ndiaye Aston Villa bi Ligue des Champions tambalé ba légui kenn dugalugul sen camp motax sen portier bi nga xamanteni ci moy Emiliano Martinez mom fim toll ni mom kundum mo defagum ñett clean sheet ci Ligue des Champions format bu bes bi gannaaw 3 journées budul lolu gaay ñepp ñam nañu équipe yépp dugal nañ sen camp ba mu dess Aston Villa gaay tay Bologne lan japp dan ko lu tollu 2-0 megin moy dugal ak John Duran bi nga xamanteni ci mom fim toll ni dafa né en feu John Duran bi gaay dafa né ci forme Xirona japp na ñi xamanteni ci ñoy Bratislava xira leen lu tollok 2-0 mi ngi nonu gaay tay espagnol yi ñom ñu nekk wa Xirona ndam lañ am ñom na Xirona seen but yi ki nga xamanteni ci moy Gutierrez mom moy duggal ubi score bi
Danhuma mo koy pass gannaaw Jean Pay ci 132e minute bi moy duggal 2e but ñom nak wa Girona 88e minute Sitiani ratena penalty Stuttgart dafa fekk ñi di Juventus ñom Allemagne nak ci Italie ba nga xamanteni ci fa lañ demone reub nañ fa japp dañu parce que ndam lañu indalé sen joueur bi nga xamanteni ci moy Touré Milo moko pass ci 92e minute bi fiñ yaakaare won ni match bi jeexna gaay Juventus ci lay jël but bi nga xamanteni ci tay motax mu ndermelu fof ci Turin ñom nak ñi xamanteni ci ñoy wa Stuttgart ñom am nañ planti ci 86e minute bi Milot mom mo koy raté ñi di Juventus nak gaay ci bir match bi jël nañu carton rouge wala lolu sax dafa tax Juventus xawa ñak doole ci ñeexitalu match bi ci nonu gaay Stuttgart dan ko 1-0 Paris Saint-Germain Ousmane Dembélé ki raté PSV Eindhoven lan dalal Tembo ak mom 1-0 heureusement pour Paris Paris dafa mujjé égaliser Paris Saint-Germain bi gaay yi ñom Ligue des Champions bim tambalé ba légui ben but lañ ci duggal heureusement tay Achraf Hakimi mo égaliser Achraf Hakimi mom Marocain bi mo ci génné Paris Mbappé nak gaay but bi nga xam mom la Paris mu joonu duggal ci Ligue des Champions budul Hakimi bi Mbappé moko duggal lolu daw la gannaaw Mbappé ñom Paris ñi ngi dooru duggalat ci Ligue des Champions Fabien Ruiz mo parce qu'il di Hakimi mu égaliser nawal lan gaay mo ubé score pour PSV Eindhoven Ismaël mo kay pass ñom Paris ñu égaliser ci 55e minute bi motax sen entraîneur mu nek Luis Enrique néna ñun Paris tirage Ligue des Champions bu bes bi ci ñun la gëna metti parce que ci groupe bi ne groupe bi dafa metti mu ne nak lool mo motax ndawam yi wara gëna gorgorlu en tout cas dal entraîneur avant match bi Luis Enrique ya waxon mu leer ni yenn match yi da la neex yenn match yi nang ko yakamti mi ngi nonu match bi ñew na match nil ga bu ko jinn sa jor yi wala ya waxon ni ya xamti ngoko donte nak gay tay dembel ratena ay ratel yo xamanteni ci kenn musuko gis gay Ousmane Dembélé vraiment ratekat la mi ngi non gay Paris 1-0 lan def sen digante PSV Eindhoven ni di Sporting fek nañu Sturm Graz dat koy dan lu tolok 2-0 wala gay ñom Sporting sen attaquant bi nga xamanteni ci moy Jokres mom dal gay mom mo koy récent fof ci Sporting da fay duggal da fay passer tay bit bi nga xamé ten si ñom Sporting ci lañu ubé score bi Nuno Santos mo duggal Jokres moko pass ci 23e minute bi gannaaw gi 53e minute Jokres débaste mo koy pass mu daal di duggal mi ngi nonu gaay mom Jokres ma ngay wëy di wone bopam budé nak gaay match bi nga xamé ten si tay mom lañ doon gëna xaar digënta Dortmund la woon ak Real Madrid mais gaay Real ray na Dortmund gis na sank ben commentaire waaji néna bu fekke na nga bëgg redim donal supporter Real Madrid mune parce que supporter Real Madrid ci pression lay né parce que Real dañuy fowé sen supporter yi dañ leen di tiaxade Real dañuy yoxal gaay yi bayi leen ñu mëna leen ba match bi waja jeex Real dem jëli ji match bi daal di taxawé ne lé wala supporter bi loolu la bind han tay nak gaay Real Madrid woné tane ni moy Real Madrid tay limu def dafa reuy té tay gaay sank bi may wax waxuma ci Luka Modric mais gaay Luka Modric comme limu len koy waxe fan yep mag la mais mag mu jara bay ci ay biru goné la parce que Luka gaay day def ay mat yo xamanteni ci reuy la tay il a été exceptionnel ci milieu terrain bu merengue yi gis ngeen bal yi nga xamanteni ci doon nako genné doon organiser jeu bi gannaaw bi len mené match bi dis lolu bokk na ci yi nga xamanteni ci ño doon gëna fippu pour don ray sen bop mu nek gaay match bo xam Real duko mujjé maîtriser 5-2 donte dañ leena mëne won 2 ci mi-temps bi mais comme niko gaay di waxe Real ci Ligue des Champions 90 minutes la tank arbitre sifflé wul jarul ngay jubiler parce que dal Ligue des Champions dafa melni ñom Real buñ ci ñew dafa am luñuy andal mi ngi non gaay tay match yoy lañu jogante ci journée bi di xaar na gaay suba match bo xam dama ko ragal mu nek digante Barça ak ñi di Bayern mu nek gaay revanche bo xamanteni ci suba aduna bepp dinañ ko xaar amul nak aller retour aller kessala mi ngi nonu kuñ ci door aller jappal ni yow fof ngay jaare ba benen yoon mi ngi nonu gaay match bobu inshallah suba lañu koy jogante Vinicius Junior bi nga xamé ten ci tay dafa triplé mom nak comme ni ngeen ko xamé mo nek homme di match ba paré jël balam daal di ñibbi Vinicius néna mom dafa bëgg dess ci ngiru dundam ci Real Madrid néna bëgg fa joggé di dem fenen néna nak bi nga sant supporter yi ak madridista yi parce que wolu nañ leen donte mëna won nañ leen mais ñi ngi doon coacher di supporter di leen jappalé di leen dolel ba tay ñu daali am dam
muni li Real Madrid la muni li Real Madrid moko meun té ñom yag nañ ko défé comme ni nga xamanténi si lañ ko défé muni benen soirée benen goudi bo xamanténi si bu magic la goudi yo xamanténi si bu kenn dul faté la vini nak gaay ki xamanténi si moy buteur geño mom néna vini bi mu gis muy football ni pelle rek la koy jox pelle la koy fatali tay nak gaay goudi Real Madrid li nga xamanténi si mo ci nakari moy Rodrygo dafa blessé ci issue janvier bi fofu la am gañu ñi xam nak ñoy Real sen médecin nénañu suba dinañ defaat benen diagnostic xol lan mo dal ki nga xamanténi si moy Rodrygo Rodrygo nak médecin yi ci ginaaw nénañ mën na baña graw mën na mom jëlat place am mom Rodrygo ci match bi nga xamanténi si classico lay wara doon ci digënté ñi di Real ak FC Barcelone wala gaay ben match bi nga xamanténi si sank waxumako moy match Arsenal bi wala ñi nga xamanténi si ñoy Arsenal tay ñomit ndam lañu am wala contre Shakhtar 1-0 wala bi bi nak bi contre son camp la jorou Shakhtar sen portier bi nga xamanteni si moy leading mom moko duggal contre son camp gaay ci non la Arsenal amé ndam 1-0 Arsenal nak ñomit am nañu blessé mu nek sen joueur italien bi nga xamanteni si moy Calafiori gaay Calafiori comme ni ngeen ko gisé ni dafa blessé ci jeune bi mom joueur international italien bobu mi ngi non gaay sen media tv la way len di abonné di aimé bu len nexu stamet ngen di partager.